saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman jasaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayran bi jaayi la si min najlil xasanu jasaaka rabbuka fi daarayni ya xasanu xayran bi jaayi la si min najlil xasanu ataatu sulasi tarju wa taamuloo miman loo xat badaal kin maanu wal xalanoo falan bi an yaraa bi an ka mutalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikano fala tasal fi tuxaa wa rusdi mujtahidan kay laa yulaaqiyakal xisyaanu wal fitanu falaa tasal fi tuxaa wa rusdi mujtahidan kay laa yulaaqiyakal xisyaanu wal fitanu auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina muhammadin al-amiin al-makiin wa ala aalihi wa sahaabatihi zawi ridwaani wa tamkiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk jullit yi bokk taalibe yi jamaatu ahibaa Cheikh Al Hasan mboole seen góor ak jigéen sëñ Abdou Khadir xalifab sëñ Daari Hasan ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko jaarale ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati ak mboolem seeni rakk nuyoo bu làmboo ay cant ak i ngërëm ak i ñaan jëme ko ci mboole seen bàyyiwuñ kenn ci bis bu màgg bi te am solo bis bu màgg bi di bisub aljuma di bis bi bisum boroom gënal ci bis yi waaye beneen xaas am ci muy tase gim taseek ut bi weer wu tedd wi te moom itam sunu boroom màggal ko muy weeru muharram waaye nag ba tey ñu xam ni ci weeru muharram woowu sëñ imaam junj na ko léegi ci la sëriñ bi ñeme wàcce woon ab liggéey fa njaareem ñu andi ko fii ci guddug ashrina muharram kon loolu lépp tase ci bis bi waaye la ca dolli ko nag di ndigal lu jóge ci sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk ngir taalibe yépp fuñ fi man di ne ñu tase di jàng xasiiday sëriñ bi ba am ndigalul yeewiku
kon nag yooyu yëpp tase na ci bis bi kon nag bi nga xamee ni sëñ Abdou Khadir laaj nañ ko ci ndigal ba mu joxe ci ndigal macha allah daayira bi yëpp ànd ak njiiti daayira bi góor ak jigéen ngeen am ci taxawaay bu mat sëkk bi bis bi jubsee ngeen tàmbali ko di waajal ak di seet lépp luy yéwénal bis bi ci ay taxawaay ak xiiwal ngeen di ko dox di ko wax di ko waxtaane ba agsi ci bisub tay bi ba yàlla dogal ngeen dundal bis bi dundal gu yéeme ci subaak léegi xasiida yaa ngi jib ñii durus a ngi durus kuréel yaa ngi yëkkati ba yàlla dogal ñu àgg nag ci kon mujjug bis bi macha allah kon sëñ baa ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ngërëm loo xam ne ma ngi koy tànqe ci sëñ Daaru Asan ngërëmul sëñ Daaru Asan lam jële woon ci sëriñ bi kon moom sëñ Abdou lu muy wax ak yéen rek foofa la ko jële kon nag ngërëm la nga xam ni moom la sëñ Daaru Asan jële woon ci sëriñ bi kon sëñ Abdou mi ngi ñaan ngërëm loolee yàlla nañu ci yàlla yéegal te suñ lépp tey yéegal te suñ lépp ëllëg gannaaw loola it bis bi li ci sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha fas ba tax mu dina ko sant nu jëfe ndigal li loolee moo ko xam loolee it yàlla bu nu ca kenn ëpple yàlla nañ ca am cër bu duun tey ak ëllëg bu loola jàllee it li nga xam ne mooy mbootu xasiida yi te xasiida yi mooy tànki sëriñ bi mu mel ni lépp suñ sëñ bi dara jafeetul lépp yombalal nu ko ndax bu dee yoon wi nga xam ne moo nu yóbbu ci ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala di nu yóbbu ci texe di nu yóbbu ci kawe di nu yóbbu nu tàbbi ci yërmande yàlla lépp rek bu fekkoon ne kenn ku ne ci nun dangaa ñëw fekkoo fi benn jeexital booy teg sa tànk kon day jafe lool nit ki mën naa dund ba génn àdduna du gis yoon wa waxuma laa di ca seq benn jéego waaye sëriñ bi nag bi mu dikkee danoo fekk mu liggéeyal nu lépp ba nga xam ni ku bëgg a jaar ci yoon wi rek fekk nga fi ngir mu wér ak jumtukaay yoo xam ni boo ca yéegee moo lay yóbbu mu mel ni fii Ndakaaru sori na ñun ñëpp xam nañ yoon wi waaye nag bu fekkoon ni tànk dong moo nu ci yóbbu danañ sonn dana metti yoon wi lu ne mën nañu caa gaar waaye buñ ñu waajalee nag ay waruwaay yoo xam ne mi ngi fi ku ñëw fekk ko fi kon loola day daal di yomb boo jógee rek mën ngaa àgg Ndakaaru te doo sonn waruwaay yooyu mënu fi sëñ bi bàyyil nag ngir mu àgg ci sun borom am ngërëmul sun borom mooy xasiida yi moo ca jiitu kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha bu nu woo ci xasiida yi wàccoo na ak nun waaye kon jotaay bi moo jant bi day so fi nit ñi jóge sori timis jot te li ñu war a leeral ci jotaay bi yi sëñ Xaadim doon wax yëpp ñu war koo leeral moo tax kon dañuy ñaan rek loolu ñu ñaan yal na ko yàlla nangu te defal nu ko nu yàgg koo fekke yàgg koo taxawu wér gi yokku wërsëg bi yokku jàmm ji yokku sutura si yokku barke bi yokku ngërëm li yokku gannaaw loolu ni ko sëñ imaam junjee ci ndigal loolu nga xam ni sëñ Abdul Xaadir gannaaw bi mu waxtaanee mboolem ñi mu seqal kër gi di ay rakkam ak i doomam di ay kilifa mooy màggalug Daaru Xuddoos googu ñu daa def ni mu ko waxee kenn ku ne bu mosaa ñëw mbooloo mu ne dañuy tase seen kër sëriñ ñu yenn ko fa màggal ba ngoon ñu baas ca buntu kër ba woo ab jàngkat tase mu jàng ko ca biir kër ga wala buntu kër ga loolu yi nag biñ demee ba ren mbir mi ni ma ko waxee woon rek ci kero bi ñuy fàttali daayira bi ak doxin bi ni mi ngi ami jóoga mi ngi dox lépp loo xam ni fa nga ko bàyyi woon daaw boo dikkee fa nga ko fekk daa mel ni doxul wala dox ba yeex na mbir mu ne surtout lu baax daa war foo ko bàyyi ren bu déwénee boo delsee fekk mu romb foofa loolu mooy lii rek kon moo tax ni ma ko waxe woon ginnaaw bi daayira bi sosoo ci jamonoy sëñ Mbàkke Awa ci jamonoy sëñ Cheikh Fassila ñu boole màggal yi ci jamonoy sëñ Mbàkke Fassila ñu boole mbooleem waañ yi ñu daa def ci tool yi muy benn ci jamonoy sëñ Abdou Khadir diaspora bi def benn waaye it kon beneen dolliku na ci mooy sëñ bi santaane na ñëpp ànd na ci kilifa yëpp bu màggal googu ak see mbooloo mu ne nañ daa yendoo ca seen kër sëriñ na lañ fay yendoo ba ngoon
bu ngoonee nag ba jant so ba dara desul lu dul ay jàng bu boobaa nag jàng yi benn baas lay doon te mooy niñ koy defee ci màggalu sëñ Daaru Asan baas yi benn baas rekk la lu ñuy def ca baas boobee lañ koy defee lu ñuy waxtaan ca baas boobee lañ koy waxtaanee kon loolu mooy ndigal li moom la sëñ bi santaane ànd ko kilifa yëpp na ko ñëpp xam na ko ñëpp yóbbaale na ko ñëpp jottali fañ jëm te na ko ñëpp waajal buñ ca àggee bu jant soo ñëpp maase ba dara desul lu dul ay jàng nañ maase ñëw fii ci baas bi nu ànd defe ko nii nu ko defee ci bis xasiida yi kuréel yi yëkkati ñiy durus ñiy tudd yàlla kenn ku ne lu baax ndax loolu li tax ñu di ko def day ab jullit lu muy def daa war a seet la ca gën a doon ëpp ca njariñ gën caa sakkan mu di ko defee noonu julli bu jotee fu waay jullee am nga julli waaye nag gis nga sunu borom santaane ñu di ko defee ca jàkka ja mu ni kon ki ko defee ca jàkka ja ëppee na ab yool ku ko defee ci këram 20 daraja ak juróom-ñaar 20 daraja ak juróom-ñaar loolu di lim bu baree bari boo xam ni kon ànd gañ ko ànd rekk a tax jiital kenn faatihaam di faatihaay ñëpp saar wa muy tari di saari ñëpp ña ca des di ko déglu bu rukkoo ñu rukkoo bu sujjootee ñu sujjoot bu jamojee buy sujjoot ñu sujjoot te yow sax am na jamoj boo ko defee yow doo ca sujjootante moom imaam ji dana yóbbaale kon loolu li muy tegtale mooy lu ne bu ko mboolee àndee ci lislaam ca la ëppee doole ca la ëppee ngërëm ca la yool ba ëppee kon yu mel noonu la ñuy xeñtu moo tax saa su ne ñuy xoolaat ba xam lépp loo xam ne dañuy beru di ko def benn wala mbooloo par mbooloo ñuy xool nu ñuy def ba boole ko ndax yool bi gën a bari kon lii ñu xam ni saa buñ ko boolee noonu sëñ bi wax yool bañ ca daa am mën nañ koo natt ci loolu ñu wax ci julli kenn ak julli mbooloo da ngay yokk kenn ku ne yokk nga 20 daraja ak juróom-ñaar kon loolu lu am solo la waaye la ca dolli ko it day tax sell ndax sëriñ bi jàngale na képp kuy màggal waaju baax ak bisu waaju baax jàngale na ko ci bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu santaanee ñu màggale ko bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku ñuy màggal si bisam ngay tuddoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ñuy màggale bisu yonent bi rek lañ war a màggale si bis sëñ bee ko wax ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi diyaadul minnati li muxlisin mu ahsin sëñ bee ni li mu ci wax bari na waaye bayit woowu rek la ñuy jël moo ni képp koy màggal bisu yonent bi dëppale kook sunna te mooy la nga cay def ku la fa fekk du la mën a diingat ni lii kat lu yàlla gërëm la lu yonent bi gërëm la nee na ku koy def noonu nee na bu ñuy wax màggal guddi yonent bi dëgg-dëgg looloo tax nee na loolu buñ ko defee noonu màggal googu moo nuy wammat ba tàbbal nu aljanna te it ci la ñuy dollee koo ay xiiwali adduna ak aaxira buñ ko defee noonu ci képp ku ko sellal te màggale ko noonu yi sëriñ bee ko wax ci bayit boobu yi kon mooy loolu lii rek kon nag bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bisu Sayxuna Ahmadul Xadim mooy jëwriñam ci ko wowtu ci lépp saahir ak baatin nekkal ko ci tool bi jiite ko kon nag bisu Sëñ Tuubaa bii mu liggéey la boroomam ba boroomam wàcce ko ñu andi ko ci dëkk bii guddi googee Seex Moodu Mustafaa mi ko fi wuutu ànd ak njaboot gi ak bokk yépp di ko màggal at mu jot kon nañ xam ni nañuy màggale guddi gi yonent bi rek lees di màggale bisu Sëñ Tuubaa gii ak guddeem gii caaxaan du ca am ba lépp day fees dell ak njariñ dara du ca neen kenn du ca loroo te na ngeen xam ni niñ mën a jariñoo ci bisu màggal waaju baax na lañ ca mën a loroo soo ko màggalee sellal ko njariñ la day rëy ba amul fu mu yem ku ca def lu toll ni tal fatal ay ni naka sudul noona lu yàlla gërëmul bàkkaar ba day rëy du yem fenn kon nag xettali ñi xamul rek
jar na ko xeet li ñu xamul ndax mbooloo moo gis ñëpp mën nañoo am Pastef waaye ñëpp duñ maa sax xam ni nii la war a demee nii la war a demee bu dee li ëpp ci jigéen ñi maa ngi jéggulu nag rawatina jigéen ñu ndaw ñi ñoom dañuy xam rek mooy solo suñu ko jaxasoo ak yu demee noonu te yooyu amul solo kon nag sàmm loolu aar ñëpp mën koo defee ni ko suñu borom bëggee sëriñ bi bëggee ko noonu kon loolu nañ xam ni mooy li waral sëñ Abdou Khadir ànd ak kër yi yëpp ñu maase di ko defee ci ëtt bii niñ ko defee ci màggalu sëñ Darou Assane kon loolu lañ ci doon wax yàlla nañu ko yàlla fekke lool te jubal ko te liñ ci séentu lépp ak di ko ci sàkku mu defal na ci lu kaw njort ca jàppandil ñu ko saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye